mbokk yi jaajëfal nañ leen bu baax a baax ci seen ànd ak Zal TV tënkum xibaar dañ koy doore ak lu ñeel journée nationale de l'élevage 9e édition bi amal nañ ko démb ca diwaanu Kaolack loolee nag nekkoon sa njiital président Bassirou Diomaye Faye moom njiitu réew mi ba mu jëlee kàddu dalal na xelu sàmmkat yi nañ daañu jël ay matuwaay ci li sàmmkat yi di jooy saa su ne ñu déglu ko moom président Bassirou Diomaye Faye. population Kaolack yëpp li ñu dajale fii tey sargal la ci képp koo xam góor nga wala jigéen di yëngatu ci mbéy lii dafay wane seen jàmbarte ak ni ngeen taxawoo réew mi ak solo si ngeen am liy doxal réew mi fii ñu tànn nag muy Kaolack bi Sine Saloum mën nañu woon tànn feneen foo xam ne gën na yelloo bërëb pour ñu dajale sàmmkat yi fii pour waxtaane ak ñoom liy jëmale élevage ci kanam li ngeen tànn pour waxtaane ko ci at mii ci journée nationale de l'élevage maanaam xool naka lañu valoriser produit yi nga xamante ne càmm gi la jógee ngir gën a ñongal lii di souveraineté alimentaire maanaam di li ñuy lekk ñu di ko dundee li ñuy dundee di ko sàmmee fii wala ñu ko béyee fii li ñuy béyee fii di ko fi sàmmee ñu koy dundee am na solo lool maa ngi koy rafetlu bu baax a baax li ngeen fi waxtaanee tënk ko def ko ci déclaration de Kaolack ak li ma éleveurs yi wax ak acteurs yëpp ci filière bi ci bu ma doon visité sànq stand yi ci seen produit dégg naa ko bu baax a baax leen fàtte ni man ci àll ba laa jóg te sàmm naa tamit kon xam naa lan mooy seen jafe-jafe lii nga xamante ne nag wax naa ko ministre Mabouba Diagne lii nga xamante ne mooy ministre de l'agriculture de la souveraineté alimentaire et de l'élevage bokk liggéey bi ak secrétaire d'État au développement des coopératives et à l'encadrement paysan de monsieur Alpha Ba mooy nañu taxaw béykat yi taxaw sàmmkat yi waaye fexe tamit ba lii di loi d'orientation agro-sylvo-pastorale ak décret yi muy mu àndal ñu évaluer ko tegaat ko te jébal code pastoral assemblée nationale pour ñu xool naka la ñuy voté waatee code bu bees ba lépp li nga xamante ne seen mébét la waxtaane ngeen ko bëgg ngeen ñu jël ko en charge ñu mën ko ci yokk bu ngeen demee assemblée nationale incha allah dinañ ko voté kon dinañ gën a taxaw tamit waxtaane lii di càccub njur gi wax naa premier ministre mu organiser ci nu mu gën a gaawee ndaje moo xamante ne ministère yëpp du mu soxal dañ ciy bokk acteurs yëpp dañ ciy bokk pour xool naka la ñuy jëlee ay mesures yu gën a dëgër pour xeex ak vol de bétail. nekkoon kàddu yooyu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye collectif bailleur yi luwe étudiants yi jànge ca université du Sine Saloum El Hadj Ibrahima Niass ñoo yëglu ak xupp nee nañ buñ leen fayul seen fukki weer ak ñett yi ñu leen ameel daañu génne yooyu étudiant loole nag li mu ñeel mooy étudiants yi nekk ca makkaanu CROUS yi ba tax kii di Jean Birame ñi ngi di directeur bu CROUS USN indi ci ay leeral ci loole ñu déglu ko. doole bëriwut ci xaalis ngay wax d'accord nañ ci waaye nag ñàkk a bëri doole boobu moom moo tax ñu indi imagination boobu pour répondre au fait que ñun amuñu doole moom moo tax ñu bëgg a wut beneen pexe boo xam ne mën nañu jox des ressources additionnelles pour que état bi lam ñuy jox nakas tuut ñu mën ko gérer boole ci leneen loo xam dinañu mën a permettre ñu yegg atteindre suñu objectif ñàkk doole boobu moo tax bor boobu ngeen di wax bailleurs yi ne ñoom dañ leen yoral nangu naa ne dama laa yoral damaa ñëw fekk ñu leb la lu mat presque ak genn wàll ma yegg si nee la reconnaître naa la yoral naa la xam naa li ma la yoral maa ngi jéem pour fay la di def ay jéego loo xam ne dinaa def ay matukaay waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy samay kilifa kooku nag kay muñal ko buñ ma muñaloon lu tuut danañ xam li ma mën ak li ma bëgg yéene baa ngi fi waaye nag wax dëgg yàlla xëy na damaa yor nag fayeeku bor nag ñu fay la nañ ko fay fekk loolooy problème bi bu ñu génnee xale yi ndax xale yi ñoo ko bokk samay doom lañ seeni doom lañ doom président de la république lañ suñu yéene moom mooy ñu fay leen étudiants yi ñu jox leen ñu lekk dalal leen loger leen defar ba nga xam ne université Sine Saloum day nekk université Maolana El Hadj Ibrahima Niass bu raw ci Sénégal te yokkute boobu dañoo bëgg ñoom ci barke Maolana Cheikh Al Islam ñu muñ tuuti waxuñu leen ñu def ko ci barke boobu ñu def leen a fay waaye nañ ko ci def te muñ tuuti ba ñu am ressources yoo xam ne dinañ permettre ñu fay. dañ koy jeexalee ak SAES di syndicat autonome de l'enseignement supérieur fas yéene dàbbali grève bi mu commencé woon gannaaw 48 heures yi mu njëkkoon a xàppati ñoom kuréel googee ëmb ay jàngalekat yu nekk ci daara yu kawe yi nee na day dàbbaliwaat ñetti fan yeneen yoo xam ne dañuy banque seen yoxo maanaam duñu jàngale loole nag dina commencé altine bi lee ñu jëm ñoom jàngalekat yooyee rek di sàkku ci gouvernement bi mu respecté engagement yi mu jëloon ak ñoom mbokk yi nekkoon ab dëng ci xibaar yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci seen ànd ak Zal TV di leen wax ngeen di wéy di abonné di partager waaye tam di aimer jaa ngeen jëf mbokk yi.